44.com. li ma mën a jàpp daal mooy am na quoi ndax Pape Ndiaye xool journaliste maa ngi koy nuyu tamit waa Walfadjri yëpp parce que loolu télé sénégalais la télé askan bi la ba xool sunu télé la quoi Pape Ndiaye dem naa fa demaat fa moom li ko intéressé mooy waxal ak sénégalais yi nan wax si li nga xam ne mooy intérêt population sénégal mais pas sa intérêt bopp quoi man Pape Ndiaye joxuma daram quoi comme tey bu la jaxmatee nu la tax tam wax quoi mais par rapport ay kërim xurum xaax mi xam ne moom lu ko neex wax daa may dégg ni ko xam loo neex wax. da nga jàpp ne Karim moo tooñ. non Karim moom xool si tooñu dëkk quoi waaw si tooñu dëkk waaw mais kii sax mën nañu ko ñaanal yàlla déedéet kii dëkk Louga nii ah mu ngi si jeel bi jéem a du Karim kese ne si jeel bi de instant ñëpp ngi si kaso bi Baye Fall ñëpp ngi si kaso bi instant da nga naan nii instant quoi amoon na doxal sax boo ko defee si kanam nii sax ñu yóbbu la jeel doxat. waxuma la ay wax ni de doxatal sax nga arrangé kooku sax day yóbbu jeel parce que danoo jël kaso bi daf ko benn arme quoi maanaam jeel kaso ba kañ kaso man dan maa fobeere ba sonn dugg na jëli mu dugg fii Sénégal xool yu néew la ay ponk la ko may ay digg may jàpp ñoo may jël si ay brigade de recherche benn jour benn commissaire mu sama xola te woo téléphone quoi naan ma olo waaw man la ko wax commissaire xamoo fan fekk ma fii ma ne ko ma fekk la foofu yow non man tàmm ma loolu de mu loo tàmm nga may dox nu mën a tamit laa xam quoi allo ñëw may commissaire temps yaakaar naa la liggéeyantew ma la sax ñun ay Sénégal lañu ay citoyen Sénégal lañu te jeebi la état bi jël def ko benn arme maanaam benn pistolet def ko benn bouclier da nga koy arrangé ñu bàyyi la nga avancé waaw mais arrangé ko yaa ngi si biir xool te kaso bi ba pare yenn gars yi ñooy waxloo nit ñi di dugal nit ñi ñu nekk kaaw ba jàpp ay Sénégal di saaga fii naan Sénégal dem leen ngeen xeex mais kaay ñu xeex da nga bëgg ñu xeex da ngay ñëw ñu xeex mais doo nekk fee képp say maire tubaab bëgg nu fat naan ay xeex leen fokk yu. tey gis nañu ay phénomènes yuy génn ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé xam nga ko non. waaw maa ngi dégg waaw maa ngi dégg bagage am waaw. léegi moom dafay woote woo diine ak jamono noonu lay woote woo comme yow ni ngay woote woo diine ak jamono parce que yàlla moo mel moom waaw yàlla moo mel moom ndax kooku mënu fi taxaw fii ci biir jàkk yi naan dañuy génn ay protect ah yéen naka ngay nekkee sëriñ tam si biir dugg si biir jàkk ji si naan jëlee xoolal kàppoor yi di ko jox nit ñi quoi kàppoor si biir jàkk ba pare ngeen ni kilifa ngeen ni sëriñ nga dañuy jaawale sëriñ ak doomeram nanu xam loolu quoi dafa am sëriñ am doomeroo am doomeram am féticheur am sàcc mais gis nga la cas de Kounkandé taxaw fi naan ay yëmal assura te xar na géej ah parce que sénégalais moo bëgg ndeyu affaire sëriñ Sénégal moo bëgg ndeyu affaire dëmm da ngay yëw sax gis sa place teg fa ay nen ak ay ndox ak ay puub ak ay meew ak yooyu amul ndey njëriñ takk ay téere ba fii takk ay nomb yooyu amul sens li nga yaakaar noonu di ko takk noonu yàlla xam na ne moo lay reylu billaahi wallaahi moom moo lay sànkulu 10 000 gis nañ fi benn xaw ma benn waay xaw ma benn soxna laa war a wax en tout cas góor la woon Oulba Diouf juddoo Sénégal gii ba am 4 ans ou 7 ans papaam nekk professeur nekk imam moom mu judd nekk góor dem France màggee fa après soppaliku nekk jigéen ne dafa bëgg a représenter Sénégal ci athlétisme bi kooku lan nga koy wax. kooku ne représenté ko seen waa kër rek mais yàlla xam na ne bàyyi Sénégal de Sénégal. am nañu fulla boo xam ne ni maanaam góor jigéen sax duñu la déglu bay déglu say conseil maanaam jaaykatu puub maanaam góor guy sëgg di joxe ndey sa taat bokk ñun say conseil sa alal sa message sa teraanga soxlawuñu ndeyam message yi mi ngi jëm si képp kuy ndeyu doome xaraamu góor jigéen yal na yàlla rey ndey képp kuy jaaykatu ndey puub man maa ko ñaan yàlla na yàlla rey seen ndey ñoom góor jigéen yi doome xaraam yi du ma déglu ñoom duñu référence jamais man nii seen munin nii seen weccit nii seen conseil nii góor jigéen daal wax de yee muy mukk man du ma sax jël si ñoom jamais am noonu laay yee. 10 000 ñu ngi lay jaajëfal baax a baax tey taxawaayu première dame ñu bëree bëri ñu ne ay weer ñoo ko fi defee
donc mën nañ jàpp ne bilan mën nañ ko def c'est-à-dire yow bi muy fallu fii la bi jëkkëram di fallu boog fii la fekk mu ànd ak moom ci xeex bi ànd ak moom ci liggéey bi ba tey fii mu toll nii tey boo ko doon noté loo ko noté 5. Site la Senactu 44.com